أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi nga xam ne ñoo safoo di ñu topp ak di ñu bàyyi xel ci siiwal.net noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare bu baax a baax di amaan mbégte bu baax ak kontaante di ñëw di dellusiwaat ci suñu jataay yi nga xam ne baaxoon nañ ko ànd ak yéen ci jataay yu weeru koor gi ci naafile yi ba tey ñu nekk ci fukki fan yi nga xamee ne mooy fukki fan yu mujj yi tey di guddik ñaar fukkeel gi ak ñett guddik ñaar fukkeel gi ak ñett sëriñ bi di wax ne képp koo xam ne julli mu julli ci ñeenti rakka bu ci nekk faatee benn yoon isaa jaa nasrullahi muy sooratu nasri juróom-ñaari yoon qul wallahu ahad juróom-ñaari yoon ñu fàttaliwaat ko ñeenti rakka bu ci nekk sooratu fatiha benn yoon sooratu nasri juróom-ñaari yoon 7 fois sooratul ixlaas yi juróom-ñaari yoon 7 fois sëriñ bi di wax ne képp koo xam ne def na ko des na ko jéggal bàkkaaram yépp te des na digal ñaari malaaka yoo xam ne ñooy far ay ñaawteefam di bind ay yiwam ba bis bay dellusiwaat ca at ma te ni ko noonu it bu faatoo ci diggante bi des na ko bind boole ko ñi nga xam ne dañoo faatu ci jihaad te dana dekkiwaale ak leer boo xamee ne dekkiwaale ak leer goo xamee ne buy jéggi siraat day gaaw lool ba mel ni melax day dekkiwaale ak leer te buy jéggi siraat it dina gaaw ba mel ni ak melax kon loolu mooy guddi ñaar fukkeel gi ak ñett ñu ñaan suñu borom tabaraka taala mu bokk ci guddi yu tool yi te guddi yi nii ci la laylatul xadar nekk suñu borom dajale ñu ak moom ba mën ko taxawee ci gën jaa rafet ak taxawin tam ñu nangu ñu defal ñu tawfiq ba ñu mën ko taxawee di leen jox dig daje ba beneen jataay ba suba ak jàmm insha allahu taala ci beneen jataay wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين